Léon arbitre ba sifflé prolonge deuxième mi-temps fa te deuxième 5 minutes ka Moustapha Ndoubab Djily Mbaye jël na tànk ba génnaat na Moustapha Ndoubab Djily Mbaye naa la Djily Mbaye moom day dem ci arbitre acale anu ne Djily Mbaye jël na tànk ba Djily Mbaye a ngaltaan Djily Mbaye Moustapha Ndoubab Djily Mbaye war na ko ndombo bilati wula bu ndeysaan doomu sum loog baa ngi nii ndeysaan waa sum jàppale leen seen doom yi cey loolu Djily Mbaye a ngi waat nii di finalu fii Djily war na ko ndombo Djily Mbaye Moustapha Ndoubab waa dik si génn Moustapha Ndoubab Djily Mbaye Moustapha Ndoubab Moustapha Ndoubab ba dik ci génn Moustapha yëkkati na tànk ba kal ko sey loolu Djily Mbaye daan na ko Djily Mbaye a janga njom na a janga poids léger ka Moustapha Ndoubab